yu nañ li rabbihim seen borom wa aqaamoo ñu taxawal salaata julli wa amruhum seen mbir shuura di diisoo baynum seen diggante wa yunfiquuna ñuy dunde maa razaqnaahum ci la wërsëgal nañ leen ko wala dina ñi nga xam ne ida asabam bu leen jotee albaxyu ak beew wala am ko beew ci seen kaw hum ñoom yantasiruna ñuy dimbandiku maanaam ñuy fayeku wa jazaawu sayyiatin payag lu bon sayyiatun lu bon la misluhaa kimam fa man afaa ku jéggale na wa aslaati mu yewenal fa ajruhu kooku yoolam alalaay war na yàlla de innahu nak yàlla laa yuhibbu du fay addaalimina ñi tooñ wala man tasara koo xam ne dafa dimbandiku min baadi zulmihi gannaaw ak tooñam fa ulaayika ñooñu ma alayhim warul leen min sabilin wenn yoon wu ngeen dalee seen kaw de innama sabilu naka aw yoon kay ñi ngeen mën a dal ci seen kaw alal ladina war na ci ñi nga xam ne yadlimoona ñooy tooñ naa sa nit ñi wa yabgoona ñuy sàkku fil ardi ci suuf wala wa yabgoona ñuy bew ak di sàkku tooñ di bew ak réer filaade ci suuf si bi xeyril xaqi ci lu dul dëgg loolu mooy firi yabxuuna mooy bi xeyril xaqi ulaayika ñooñu lawum ñeel na leen aadaabun mbugal moo xam ne alimun aji métti la mu wala man sabara ku muñoon ñàkk fayu wa xafarate mu bale nag loolu mooy makaarimul axlaaq inna dalika nag loolu la min azmil umuur bokk na ci dogu ci ay mbir de mu ñëw ci yéefar yi nga xam ne ñoo réer mu ma ne wa man yudlillaahu ku réeral na ko yàlla fa maa loo ñeelu ko min waliyin kuy méngoo ay mbiram min baadi ci gannaawam wa tara gis nga daalimina way tooñ yàlla maa raaw bañ gisee azaaba mbugal ma yaquluuna ñu nga naan hal ila maraddin ndax am na a dellu ci àddina min sabilin benn yoon bu nu delloo àddinaati wa taraawum gis nga leen yu'raduuna des na gaaral leen alayha ca moom xaashiina ñu nekk di way torox min adulli ngir toroxtaane yanduruuna ñu ngi xool min tarafin ci ay bët xafi yu nuyu lewet wa qaala wax na la si na ñi nga xam ne amunoo gëm nañ innal xaasirin naka ñi perte la si na mooy ñi nga xam ne perte nañ ba perte seen bopp xasiroo perte nañ anfusahum seen bopp de waalim ak seen ñoom yowmal qiyaama allah waawee inna zalimina naka way tooñ fi adaabi ñu ngi ci mbugal muqimin mu daaji sax de wa ma kaana yellut nekkut lawum ñeeleen min awliyaa ay xarit wala ay kilifa yuy méngoo seen mbir yéen suróonahum ñu leen di dimbale de min dooni laay lu muy yàlla wa man yudlil ku réeral na ko laaw yàlla fa maa la de di ñeel ko min sabilin benn yoon muy jaar ba jubati de buur ne istajiboo mbir yépp fa yàlla la istajiboo woy si leen kon li rabbikum seen borom min qabli an yaatiya njëkk bay dikkat yow mun bés boo xam ne su ñëwee laa maradda déet aji delloo la ci loolu mi ne lay ci yàlla wa maa lakum de di ñeele min maljiin benn wéeruwaay yow may din keroog wa maa lakum de di ñeele min nakiirin benn kenn ku leen di musal ci mbugalam yàlla wala ku koy weddi kenn kuy fakku bay weddi mbugalam yàlla du ngeen ko am de fa in aaradu suñu dëddoo fa ma arsalnaaka ñu dëddu maanaam bañ laa topp kon bu mu la wàññi dara ndax yow fa ma arsalnaaka yónni wuñ la hafisan nga aji wattoo ko contrôlé alim ci ñoom de inna alayka naka war na la déet di war la ilal balaaxu lu mooy jottali wa inna ñun ida zaqnaa bu ñu mosalee insaani ni min naa ci ñun rahmatan yërmande fariha mu bég biyaa ci yërmande ja wa in tusim bu leen jotee sayyi'atun lu ñaaw bi ma qaddamat kon ñu ngi ko jëlee ci la liggéey na ko ay dim seen loxo fa innal insaana nit kafoorun aji weddi la mu lillaahi ñeel na yàlla mulku samaawaati mooy la asamaan wala ardi ak suuf yaxluqu day bind maa yashaa lu ko neex yahabu day may li man yashaa ku ko neex inaasan doom yu jigéen wa yahabu day may li man yashaa ñeel ku ko neex addukuura doom yu góor comme ni mu ko defee yaquba doom yépp di góor ni mu defee luut doom yépp di jigéen aw yuzawijuhum wala mu jaxase leen comme ni mu defal yonent bi am góor am jigéen dukraanan ay góor wa inaasan ak jigéen wa yaj'alu mu defit man yashaa ku ko neex aqiman mu jërmel comme Isa ak Yaxya innahu yàlla mi alimun ku xam la qadirun ku am kattan la de maa kaana yellut li basharin ñeel mbindeef an yukallimuhu llaahu yàlla di wax ak moom illa waxyan amul benn mbindeef bu yàlla di waxee lu mooy def lay waxyu te waxyu mooy révélation malaaka moo koy indi aw min waraay xijaab wala boo ngay dégg kaddu ga ci kiiraay fekk doo ko gis comme ni mu waxee ak Moussa aw yursil wala mu yónni rasulan ab yonent mu ci yow fa yuuxi mu wax yu iblis ni ci digalam bu wax yoo yonent bi kooku dal lay waxal maa yashaa lu ko neex innahu yàlla mi aliyun ku kawe la xakimun ku xarala la wa kadalika nag nii nga xam ne noonu lay wax yoo aw xëy naa la ñu wax yoo ilayka jëm ci yow ruuxan ruuxu min amrina mu bàyyi ko ci ñun yàlla maa kunta yow yonent bi balaa maa wax yu ci yow alquran di ko révélé muy ñëw ci yow
booba maa kunte nekkoo woon tadri di xamal kitaab lan moo di téere wala al iman xamoo woon lan moo di gëm yàlla walakin waaye jaal naaw def nañ ko nooran muy leer naa di ñuy jubal bi ci moom man shaaw ku ñu neex min ibadina ci suñ jaam yi way naka yow la taadi da nga jubal ila siraatin jëm ci yoon mustaqimin mu ne cawwa siraatulaa yoonu yàlla lazi yàlla bi nga xam ne la wañeel na ko maa fi sama li ci asmaan wa maa fi l ardi ak li ci suuf allah waaweey ilallaay jëm si na ci yàlla tasiru lay mu jàllu mooru mbir yére fiqra bu gàtt la waaye lépp li yàlla bëggoon a wax na ko ca ala ilallaay tasirul umur loolu ñëpp ñi xam-xam ne ni mooy mbir maanaam mbir yëpp ci yàlla lay mujj ndax nit boo gisee ñu ne nit ki amut ndax nit ki dafa am baayam amut ci baayam la jógee baay ji amut ci baayam la jógee ba ci yaay ji ba ca kii ba ca ji yaay ju mujj ja ba ca baay bu mujj ja muy aadama mu jógee ci suuf jógee ci puritam géej jógee ci géej jógee ci ñaqu xaqiqal muhammadiya kon kooku rek mooy saani insaanul wujud am ak yàlla ba mu amee kooku rek moo ñaareel ci am gi kon nag loolu mooy ala ilallahi tasirul umur mbir ya ci yàlla lay mujjee si suratu zuxruf zaaru yañ rafetal ci kaw te ci biir rafetul makk la wàccee comme ay moromam bismillahi arrahmani arrahim xaamim allahu aalam bi muraadihi wal kitaabi géñ naa ci téere bi almubiini bu daa ji bir innaa ñun jaalnaahu def nañ ko qur'aanan arabiyan muy la ko arab laallakum boo yéen taaqiloon ngeen am xel de wa innahu naka moom fi umil kitaab ma nga ca ndeyi téere mooy lawil mahfuuz mooy xam-xamu yàlla ba la dinaa fa ñun yàlla nag moom lawil mahfuuz moom la dinaa ma nga fa nun la aliyun lii lu kawe la xakimun lu xarala la afa nadribu ndax dañuy sadda ankum ci yéen dikra alquran safan ngir jëlale ngeen yaakaar ne alquran dafa ñëw pour passe temps ñu di ko dàqee koor ak di ko passé temps loolu taxu koo ñëw de afa nadribu ankum zikra safan am kuntum wala nekk ngeen xawmoon diw nit musrifina ñi di way yàq ñu di way jéggi dayoo wa kama arsalna bari na ñu yónni min nabiyin ci yónent fil awwalina ci xeer yu jëkk ya wa maa yaatim du dikkaleen min nabiyin benn yónent illaa kaanu lu muy ñu nekk yastasuna di yejji bii ci moom faalak naa moo tax alag nañ ashadda ñu gën a tar minhum ci ñoom batshan ci téye wa mada wéy na it masalul awwalina misaal xeer yu jëkk yi ni leen alagee woon de bay na loolu mu ngi ñëw ci xéewal yàlla yi muy xéewal doomu aadama mu ne wala in saaltum boo leen laajoon man xalaqa ana kan moo bind samawaati asamaan yi wala ard ak suuf la yaqulunna danañ wax ne ay lu hiwen xalaquuna bind na leen al azizu ki not ci kattan al alim ku daay ji xam de lazi mooy ki nga xam ne jaala def na lakum ñeel leen al ard suuf si maa dan mu def lal wa jaala mu def lakum ñeel leen fiyaa ci subulan ay yoon laalakum boo yéen taata doon ngeen jubde wala di ki nga xam ne nasala wàcce na min samaay ci asamaan maa ndox bi qadrin ci kem fa ansharna ñu tasaare bii cam baldatan réew maanaam ñu dekkal ko maanaam ñu tasaare ko mooy ñu dekkal ko mu dund mayitan bu daa ji dee kooku taw a koy def kazalika noonu taw di dekkalee suuf ba gàncax gi génn tuxrajoona la dee si génne leen ëllëg yéen ci suuf ngeen dekki de wala di yàlla mooy ki nga xam ne xalaqa bind na mu alaswaaja xeet ya kullaha yëpp wa jaala mu def lakum ñeel leen minal fulki ci gaal gi wala naami ak juru kër gi maa tarkaboona li ngeen di war de li tastawoo ngeen dem bay yemoo ne jogg ala duhuri yi ca kaw waruwaay wa su ma tadakkaroona ngeen fàttaliku nag keroog ni'mat rabbikum xewali seen borom ida stawaytum bu ngeen yemoo ci la ngeen war de ali ci moom wa taqulu na ngeen ko fàttali bay wax ne subhaanallazi sella ñeel na yàlla mi nga xam ne saxara tàgg na la naa ñeel ñu haza lii wa maa kunna nekkuñu woon muqarriniin di way attan di way man la woo ci tàggatam way naa ñun la munqalibuuna way dellu lañu ilaa rabbinaa jëm ci suñ borom de bàyyi na loolu mu ngi ñëw ci alwaanul muftariyaat xeeti duut yi ñuy dudal yàlla ak seen baatal yi ñoom ñu weddi wa jaaloo def nañ la woye ñeel yàlla min bi ibaadi yi ci jaamam yi jusan ab xaaj inal insaana naka nit la kafoorun aji weddi la mubinun ku daa ji tar jig weddi amit taxasa ndax jàpp na mi maa yaxluq ci la mu bind li muy bind banaatina ay doom yu jigéen yàlla li muy bind bu yàlla nu wut doom kay yu góor lay wut waaye du wut yu jigéen ndax doom yu jigéen yéen sax bëggu leen ko waasfaakum yéen nag mu tànn leen bil bani na ngeen am doom yu góor te yéen sax yàlla ne na xam na leen wa idaa bushira ndém bégaleef na aadum kenn ci yéen bi ma daraba li mu saddal li rahmaani ñeel yàlla masalan ci misaal zàlla yendu wajhoo kanamam muswaddan mu daa ji ñuul ndax ñëkk woote moom kasimun ko aji nëbb la mer mi de
kuñ ci ne sa jabar am na doom daanaka doo kontaan yaa ngi koy nëbb nag bëggoon nit ñi xam ko ndax ki ñu lay jox dafa amul solo koo xam ne dafa mën a indi gàcce koo xam ne amul doole koo xam ne seytaane daf koy yeb kooku xam nga ne bëgguloo ko nga ne yàlla nag jur na ko moo tax yàlla ne aman yun sha wala yun shaw bu fekkee warsa la wala aman yun sha bu fekkee ne xafsa la koo xam ne des na ko sos fil xiliyati ci takkaay koo xam ne balaañ koo mën a xool sax ba taamee takkaay ko nga ne yàlla ko jur woowate moom fil xisaamite bu xuloo ñëwee sax matul seede dañuy boole ñaari jigéen ak benn góor ñu door a mat seede fil xisaami ci xuloo xëyru mu bin munta biral kooku nga ne yàlla ko looloo di doomam wa jaaloo def nañu al malaayikata malaaka yàlla si na ñu nga xam ne hum ñoom ibadurrahman jaami yàlla lañ ñu ne malaaka yi inaasan doomi jigéeni yàlla lañ ashahidu ndax ñoom ñoo seede ñoo fekkee xalqahum seen ak bind ndax ba yàllay bind malaaka ñoo ko fekkee mu def ko jigéen ñu ne fekkee wuñ ko de kon de dañuy fen yàlla ne kon nag sa nag tubu danañu biir sa tuktabu dees na bind shahaadatum seen seede boobu te mu nekk fen wa yusaloona ëllëg dees na leen ko laaj de wa qaaloo ñu ngi naan law shaa bu sooboon rahmaanu yàlla maa abadnaahum duñu jaamu xëram de loolu sax dëgg la bu sooboon yàlla duñ jaamu xiram dëgg la waaye dëgg gi caaxaan moo nekk ci gannaawam de maalum ñeelu leen bi zalika ci lii min ilmin amuñ ci benn xam-xam in hum déet ñoom ilaa yaxrusuun lu may dañuy nattalee rek waaye amuñ leen wóor de amaatee naam ndax jox nañ leen kitaaban téere min qablihi bu jiitu téere bii fahum te ñoom mustamsikoon dañoo jàpp bii ci bii ndax loolu am na déedéet loolu amut ballu fi nekk kon xaalu ñoom kay dañoo roy démb roy maam ak baay rek bañ a teggi loola bal lu fi nekk kon xaalu wax nañ ne innaa ñun bal idraab la maanaam lee ñu waxoon yépp bal da koy weddi law shaa rahmaanu ma abadnaahum ak aatinaahum kitaaban min qabli fahum bi mustamsikuun yépp bal moo ko weddi bal lu fi nekk xaaloo wax nañ ne kay li leen tax a weddi innaa ñun wajadnaa fekk nañ abaana suñu bàyyi ala ummatin ci diine ci aw yoon wuñ jaar way umma dafa bari ay prix ñeen fukki prix la am fii umma aw yoon lay firi wala diine way naa ñun nag moo tëddoona way jubee lañ ala sarim seen jeexit de wa kadalika nag noonu ma arsalna mosuñoo yónni min qablika loolu jiitu min qaryatin benn dëkk min nadirin aji waare illaa qaala lu may wax na mutrafoo way xéewa yene innaa ñun wajadnaa fekk nañ abaana suñu bàyyi ala ummatin ci jeneen diine ak weneen yoon way naa ñun muqtaduuna way roy lañ ala sarim seen jeexit yi xul waxal ne awalaw jiitukum moom yéen seen bàyyi rek ngeen di topp donte dikkee naa leen it bi aadaa lu gën a jub mi maa wajatum la ngeen fekkoon alay ci toppam abaakum seen bàyyi xaaloo ñu ne innaa ñun daal bi maa ursiltum bi lay yónnees na leen ko kaafiruuna way weddi leen de yàlla ne ko nag baal ak man bu ma leen jàppee fantaqabnaa danañu fayu minum ci ñoom fandur seetal yow yonent bi kayfa kaana naka la nekkee aqibatul mukaddibiin mu jëg ñi nga xam ne ñoo nekk di way weddi de bay na loolu mu ñëw ci ñi weddi nubuwatu seydina alayhi salaatu wasalaam ak addina mi leen ko jaral addina mi ni mu xeeboo mu ne way qaala ba waxee ibrahim li abihi ñeel baayam wa qawmihi ak nitam ña ñooy ne nii man baraun way dañ lañ mi ma taabudoon li ngeen di jaamu ila lazi ñu lu mooy bu ngeen jaamoo ki nga xam ne fatara nii bind na ma waaye ku ngeen jaamu ku duur ki ma bind man dañ naa ci kooku de fa innoo yàlla sa yaadi nii xal si naa jubal ma wa jaala def na baat boobu jëm ci yàlla bay caaxaan kalimatan baat la baqiyatan bay des fi àq bi ci sutu ibrahim mooy yaquba ak isaaqa ak ismail ak ñépp ak yonent ak suleymaan ak daawud ak zakariya ak yaxya yépp ba kalima boobu baqiyatan ma ngi des fi àq bi ci sa tam ya laalum ndax ñoom yarjoona ñu dellu ci yàlla de ballu fi nekk mataatu xéewal naa haawulaay ñii waa baawum ak seen bàyya xataa jaawum ba dikka leen alxaqu ak dëgg wa rasulun bu ànd ak ab yonente mu binun bu daay ji bir ñu door a weddi de wala maa jaawum ba leen dikkalee alxaqu dëgg ga xaalu ñu ngi naan haada lii sahran jabar la way naa ñun kaafir na way weddi lañ bi ci loolu wa xaalu ñu ngi naan lawlaa nuzila te wàcceef haada alquran ala jila alquran ala rajulin ci waa joo xam ne min alqaryatayni day bokk ci ñaari dëkk yi azimin bu daay ji màgg muy urwata ibnu mas'ud ak walid ibnu mughirata kii mu ngi dëkk taif kii mu ngi dëkk makka te yàlla buy yónni mu yónni kenn ci ñaar ñu mag ñi ci ñaari dëkk yu rëy yooyu
yàlla ne waaw ahum ndax ñoom léegi nag yaqsimoona ñooy séddale rahmata rabbika yonent ak yàlla gi ak yërmandem ñoo koy séddale banaan na jëm taayif lii jëm ca keneen lii jëm ci keneen naanu ñun yàlla xasam naa ñooy séddale baynum seen diggante maishatum seen dund bi sax maa koy séddale waxuma la ak yonent fi laaya dundee ci àddina wa rafaanaa ñun ñoo yëkkati baadum leen ci ñoom fawqa baadin ca kaw ñenn ñi darajaatin ay daraja li yettaxida ngir jàpp baadum leen ci ñoom baadum suxriyan ak reetaan wa rahmatu rabbika yërmande sa borom xayrun moo gën mi maa yajmaun ci li ñuy boole de walaw laa an yakuna donte ko nag bañ nekk naasu nit ñi ummatan di mbooloo waahidatan menn bu fekkoon ne bañuma loolu bu fekkoon bugguma ñu teqalikoo bugguma ñu ànd xanaa ñu teqalikoo laa bëgg kon xam nga lu may defam la jaal naa ñu def li man yakfuru képp ku weddeeti rek bi rahmaani ci yàlla li bu itam seen néeg ya saqfan ab terrasse am téeg min fidda ma def ko xaalis wa maarija escalier alayha ca kawam yasaroon yi ñuy éegee ma def ko xaalis ak wurus su ma bëgguloon su fekkoon ne bëgguma nit ñi nekk benn kon damay def meneen pexe mooy képp ku weddi yàlla dama lay jox lu bare bari ba sa teraasu kër sax wuru sa xaalis la say escalier ma def ko yàqut ak marjaan rek su ko defee nga gën a bew ndax sa bàkkaar bari moo tax mu ne walaw laa an yakuna naasu umma waaxida la jaal naa kon ñu def li man yakfuru ku weddina bi rahmaani ci yàlla bu yotim seen néeg ya suqfan am téeg min fiddatin ci xaalis wa maarija ak yéegukaay mooy kerkeraan mooy escalier alayha ci kawam yazharoona la ñuy dimbandikoo di yéeg de wali bu yotiim ma def seen kër ya abwaaban ay bunt wa suraran ak i lal alayha ci kawam yettakiwoona ñu ci sukkandiku wa zuxrufan ma defalal leen lu ñu rafetal ci bitti ba mu rafet wa in kullu dalika nak lépp ci loolu amul solo lama mataawul xayaati dunya xéewalu dund àddina bii la wal axiratu alaxira inda rabbika fa sa borom lil muttaqina mooy ñeel ñu ragal yàlla de yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax naa la ne keroog bu muy génn àddina bu mu génnee àddina mbubbi koŋam ñu ngi ko tayle ci benn juif benn yëwat bu yore bitig pour añab tey àddina yitteelu ko te jibril ñëwoon na ko ne montagne yi màkk yépp su la neexee ñu soppeeku wurus nga moom ko waaye mu daal di lank rek mu ne doj yi yépp boo bëggoon ñu nekk wurus la saarat mu ne soxlawu ko ndax àddina daal luñ koy jox nañ ko jox àllaaxira ndax fii dafa yàggut dara la fi bëggut albusiri ne wa raawadathu ljibaalu shummu min dahabin an nafsihi fa araaha ayyama shamami buur ne wa man yaasho ku dëdduna acha yaasho man xoosul waawi la moog raxiba yarxabu kooka laazim la ñaari verbe yii ñaari fiil yii dañuy firi bëgg di firi bañ ma ngay topp ca complément d'objet direct bi leen topp xaraf yi ñu jàggatee mooy compter xarafu jar ndax laazim lañ laazim mënul dem directement dina sa mafuul fokk mu sukkandiku ci xarafu jar woowu muy sukkandiku nag wu mën a doon bëgg ak xemem ak jublu lay tekki ba mu des an bu ko an toppee c'est le contraire bañ lay doon ak dëddu moo tax mu ne wa man yaashu ku dëddu na an dikrillaahi wali tudde dikri rahman wali tudde rahman muy yàlla nu qayid danañu dogal la wañal ko cheytaan danañu fexe ba lënkale ko benn cheytaan boo xam ne danañ ko sababal nu qayid nu sabab lu nu dogal nu lënkale la wañal ko cheytaan foofu cheytaani ba qarinun aji lënkoo la ak moom di ko yàqal de way noom naka ñoom la yasudduunahum danañu feg leen ani sabil wali si yoonu yàlla wa yaxsabuuna danañ jort ne annahum ñoom muhtaduna way jub lañ de xataa ida jaana
ba mu dikkalee ñu nag dañ koy bàyyi ca noona ba mu dikkal ñu ci àllaaxira bu kerogee xaala ma nga naan yaa layta bay nii yàllante nekk sama diggante wa baynaka ak jëf ju bon ji bu'dal mashriqayni comme soreg ñaari penku yi fa bi sa bon na kon alqarinu aji lënkoo ji mooy seytaane bi la yàqal yàlla ne waaye walan yanfaakum du leen jëriñ al yawma tey is ba zalamtum tooñoon ngeen ci àddina annakum yéen yow kii réeral ki la réeral yëpp musharikoon yéenay bokk fi laada bi ci mbugal mi su fekkoon ku la réeral yawmal qiyaam dañ koy jël bala kon mu baax waaye booy sàgganee ba mu réeral la yawmal qiyaam yéen ñëpp musharikoon fi laada bàyyi na loolu mu del ci yonent bi ne avant ndax yow tusmiu yaa mën a déggal su maa ji tëx aw tahdi yaa mën a jubal al umya aji selmaxa mënuloo ko waaraatel rek ku toppul bu yeboo mu demu yoonam wa man kaana ku nekk na fi dalaalin ci réer mu beneen guddaay ji biir lan nga ko mënal fa immaa nazhabanna ndem deme nañ bi ko ci yow bu fekkee yóbbu nañ la ba nga dem ci rafiqul ala baleen fii baal ak ñun duñ ma raw de fay naa ñun yàlla muntaqimoona way fayu lañ mënum ci ñoom amul kenn koo xam ne mën nga maa raw de aw nuriyannaka boo guddee fan nag ba ñu won la lazi la nga xam ne waadnaahum dëgal nañ leen ko ci mbugal fi inna na nga xam ne ñun yàlla muqtadiroona ñu am kattan lañu alim ci ñoom de fastamsik jàppal bi lazi ci li nga xam ne uxiya waaye na ko ilayka jëm ci yow innaka naka yow yonente bi ala siratin yaa ngi ci yoon mustaqimin wudaa ji jub moom am na garanti de wa innahu naka lii ngay jàng nag la dikrun ak waar la laka ñeel la wali qawmika ak sa nit ñi it ñu waar leen ci fa sawfa tusaloon ëllëg dees na leen ko laaj ndax waaru woon ngeen ci ndax jàngoon ngeen ko ndax xamoon ngeen ko was al laajal man arsalnaa ñëpp ñi ma mës a yónni min qabliku ñu lay jiitu min rusulinaa ci suñu yónente yi ñoom ñëpp dañ nekkoon ay jaamu yàlla di jaamu yàlla ñoom daal moo ngi ni téem ña ajaal naa ndax mas nañoo def min dooni rahman lu dul yàlla aliyatan ñu di yàlla yubaduuna yooyu des na jaamu leen loolu mësuñu koo def de léegi mu ngi jëm ci Moussa ak Firawna wala ndax ñu waaru ca wala qad arsalnaa yónni woon nañ Moussa bi ayatinaa jëm ci suñuy kawteef jox ko suñuy kawteef ila Firawna mu jëm ci Firawna wa malayeeg mbooloo ma fa qaala mu ni inni man rasulullah yónent bi rasul rabbil alamin yónent tëb borom bindeef yi laa falamaa jaam ba mu dikkaleen bi ayatinaa ci suñu kawteef isaawum ci betteel yadxakuuna ñu ngay ree minaa ci moom wa maa nurihim duñu leen wan min ayatin benn kawteef ilaa hiya lu mooy bi ñu wanee akbaru mooy gën a rëy min uxtihaa ca mbokk ma jiitu woon wa axadnaahum jàpp nañ leen ci bil azabi ci mbugal laalahum ndax ñoom yarji'uuna ñu dellu si ci yàlla wa qaaloo waaye ñu nga naan yaa ayyuha saahiru ay jabarkat bi mooy yonent bi udu ñaana la naa ñeel ñu rabbaka sa borom bi maa ayida ca la miin na indaka ci yow inna naa ñun la muutudoon way jublañ de falamaa kashafnaa ba ñu uññi anum ci azab mbugal ma isaahum ci betteel yen ku suuna ñoom ñu nekk di way firi de wa naa dañu firi kóolëre wa naa daa woon a Firawna fi qawmi ci nitam ñe qaala mu ne leen yaa qawmi yéen waa Égypte yéen sama nit alaysa lii ndax ñeeluma mulku misra moomeel ak Égypte du man maa moom misra wa haadil anhaar xoolal yolde bii nga xam ne mooy niil mooy yolde bi tajri ma ngi daw min taati sama suuf ak samay dogal ak samay atte afalaa tubsiruun xanaa gisu leen lii de am ana ndax man xayrun moo gën maa gën min haza ci Muusa mii la si mi nga xam ne bu mahinun ku doyadi la wala yakaadu du jege sax yubinu di biral làmmiñ si dafa taq dafa dotam wala boog dafa dépaysé ba fàtte na làkku copte sax xamatu ko falaw laa ulqiya te sànneef ali ci moom aswiratun ay lam min daabin ci wurus aw jaawala dikk maa ànd ak moom al malaikatu malaaka yi muqtariniina ñu lën koog moom de fastaxafa woyefal na xawmahoo xeli nitam ña faataawoo ñu topp ko innahum ñoom kaanu nekk nañ xawma ndiw nit faasiqiina ñu di way gën a topp de falama asafoona bañ ñu merloo loolu lay firi ci luxa waaye comme yàlla du mer ndax mer ak manki la te moom dafa mat waaye luxa ji loolu la alquran nag léeg-léeg du firi luxa ja dañuy sàmm tawxiid sàmm li yàlla ci jëmmam ja ak li ci yellut moo tax da nga naan falama asafoona ba ñu indee suñu sànjama bañ teg leen ko intaqamnaa fayu nañ minum ci ñoom fa aghraqnaahum ñu labal leen ajma'iina mboole seen fa ja'alnaahum ñu mujj leen salafan ñu nekk di way dawe ñu nekk ñu ñoo xam ne c'est suñ kattan aju na ci ñoom ba ñu wéy wa masalan ñu nekk di exemple ak misaal lil aaxariina ñeel ñeneen ñi mujj ñëw de wala ma duriba ba saddalee fa ibnu Maryam masalan misaal idaa qawmaka ba sa nit ña yasidduuna ñu ngay
fekk ñu ngay dëddu am aminu ci moom wa qaalu ñu nga naan alihatuna suñu yàlla yi xayrun moo gën am huwa wala moom maa darabuhu la ñu doo saddalak ñeel la ilaa jadala ñoom day saddaluñ la lu mooy ak dàgge sent rek la ñuy saddal sa diggante ak ñoom de ball fi nekk hum ñoom xawmun aw ni lañ xasimuun ñu mën a xuloo in huwa déet lii déet moom ilaa abdun ab jaam la anam na alayhi ñu xéewal ko wa jaalnaahu ñu mujjal ko masalan muy misaal li bani israil walaw nasha suñu neexoon la jaal naa kon ñu dem minkum ci yéen malaaykat nay malaaka filaa da ci suuf yaxluqu yàlla yaxluquuna yaxlufuuna yuy wuutu yonente yi suñu neexoon ñu indi ay malaaka ñu nekk xalifa yaxlufuuna ñu wutu yonente yi ci seen place wa innahu naka lool la ilmun xam-xam la li saa ci bés penc falaa tamturuna bul sikk bi ci moom wa tabiuni toppaleen ma hada li siraatun yoon la mustaqim wu ne caw wala yasudun naka nga la bu feg la cheytaan innahu cheytaan lakum ñeel leen aduwun noonu la mubinun bu daa ji bit jig noonu de wala maa jaaba dikkee isa bil bayinaati ci lay weex xaala mu ne qad jiitukum man dey dikkee naa leen bil xikmati ci xam-xam buy jëriñ wali ubayina lakum ak ma biral leen baada li ci leen li nga xam ne taxtalifuuna da ngeen wuute fii ci loolu fattaqullaa ragal leen yàlla waatiuni ngeen topp ma inna laa naka yàlla huwa moom rabbi mooy sama borom wa rabbukum mooy seen borom faabuduhu jaamu leen ko haada jaamu yàlla siraatun yoon la mustaqim wu ne caw faxtalafu wuute na al ahzaabu kuréya min baynim seen diggante fa waylun mbugal li lazina ñeel na ñi nga xam ne dala moo tooñ nañ min azaabi yawmin mbugalam bés alim bu daa ji métti de fa waylun xurwa ca safara li lazina ñeel na ñi nga xam ne dala moo ñoo tooñ ku tooñ mooy ku sàkkal yàlla morom min azaabin ci mbugal azaabi yawmin mbugalam bés boo xam ne su ñëwee xaalimin aji métti la mu hal yanduruuna ndax danañu xaar ila saa lu mooy bés penc lan la ñuy xaar saa bés penc la ñuy xaar aw taatiyawum wala dig mu dikkal leen an taatiyawum mu dikkal leen baxtatan ci mbetteel waxum te ñoom laa yash'uruuna buy ñëw duñ ko yëg de yowmal qiyaam képp ku xaritoo ak nit te xaritoo leen ci yàlla yowmal qiyaam ay noon ngeen di doon ndax bu ngeen xaritoo ci njub da ngeen di xaritoo bokk def lu bon te kon yowmal qiyaam boo ko gisee mu fàttaliku nga fàttalikoo su ko defee loola ngay bañ ku ko tudd moo tax booy xaritoo te xaritoo ci yàlla xarit booba yowmal qiyaam da nga koy daw de buur ne alaxillaahu xarit ya yow may sin bés pénc baadum ñenn ña adduwu noonu lañ doon li baadin ci ñenn ilal muttaqiina lu mooy ñi nga xam ne dañoo xaritoo ci ragal yàlla de yaa ibaadi yee an ay jaam sama laa xawfun déet ay ragal aleykum ci yéen al yawma tey wala antum déet yéen tahzanoona ngeen di jàq de la dina ñi nga xam ne amonoo gëm nañ bi ayatina ci suñu alquran wa kaanoo ñu nekk muslimin di way omatu ñooñu la ñuy wax naan udxuloo duggaleen aljanata aljanna antum yéen wa azwaajukum ak seen jabar ya tuxbaruuna def na bégal leen def na xéewal leen yu taafu def yi wërale alayhim ci ñoom bi sihaafin ci ay palaat min dahabin yoo xam ne wurus lañ ko tëggee wa akwaabin ak i goblet moo di ay kaas bu fiyaa nekk na ci ma tashtahii lépp la na foytu ko la bëgg ko al-anfusu bakkande wa taladu tey bànneexu ca al-a'yunu ay gët wa antum yéen fiyaa foofale xaalidoona way beelu ngeen ca de tilkal jannatu boobu aljanna la tii mooy bi nga xam ne uristumuha doon na laf na leen ko bi maa kuntum ci la ngeen nekkoon taamaloon di ko def de lakum ñeel na leen fiyaa ci aljanna faakiyatun ay foyteef katiran yu bari minhaa ci yooyu taakuloon na ngeen di lekk de innal mujrimiina naka defkati bàkkaar yi nag fi azabi jahannama ñu ngi ci mbugalam safara xaalidoona ñu di way beelu laa yaftaru du dog anum ci ñoom waxum ñoom mublisuuna ñu ngi nekk di way wedem way alku lañ fii ci mbugal moomale de wa ma dalamnaahum tooñuñ leen walakin waaye kaanoo nekk nañ humu ñoom addalimuna ñu di way tooñ de wanaa daw woot ñu ngay woote naan yaa Maalik yow bëkk néegu safara li yaqdi na jeexal alinaa ci ñu rabbuka sa borom Maalik yow bëkk néegu safara noo ngi safara waaye nan dee benn yoon rek mu jeex xaala mu ne déedéet innakum yéen kay maaki sona way sax ngeen te du ngeen dee laqad jiinaakum seetal dikkaloon na leen bil xaq ci dëgg ci àddina walakin waaye aktarakum gën di bëri seen kaari yoon way bañ la lil xaq ci dëgg de amabramu ndax ñoom dañoo raw ba raapee ba takk ba mu dëgër ba xereñe ak takk am ren seen mbir ak seen pexe fay naa ñun yàlla mubri mën a way dogal lañ waaye ñun duñ toog di fexe de am yaxsabuun ndax dañuy joortu ne an naa ñun yàlla na laa nasma déggunu sirrahum seen la ñu doon secret la ñu doon wax ci mbóot wa najwaahum ak li ñu doon wax ci ak feeñal balaa kay fekkee nañ ko waaye wa rusuluna suñu yonente yi muy malaaka yi ñu ngi fa woon yàlla de yim ñu ngi fa ñoom yaktubuuna ñu ngay bind lépp lu ñu doon fexe ak li ñu doon wax de jomb na ci yàlla mu am doom
mu ne qul waxal ne in kaana bu nekkee lirrahmaani ñeel yàlla wala dun doom fa ana man mi yónni day awwalul abidina maay njeel be nag ñépp ñi koy jaamu de subhaana rabbi samawaati sella ñeel na ki moom asamaan wala rek suuf rabbil arshi ki moom arash sella ñeel na ko amma ci li nga xam ne yasifuun danañu ko melal ci seen làmmiñ ne yàlla am na doom de wante yow mi may yónni fa darhum bàyyi leen rek yaxuudu ñu xuus ci caaxaan yooyu wa yàlla bu ñuy fo xataa yulaaqoo bañ dajee yow moom seen bés ba lazi bi nga xam ne yuaduna des na tëkkoo leen ko wa yàlla alazi mooy bur bi nga xam ne fi samaay ci asamaan ilaahun ma fay yàlla wa fil ardi ci suufit ilaahun mooy ci yàlla dolli ci ak ci diggante bi wa huwa moom alaaki mooy aji xarala alimu mooy aji xam de tabaaraka bari na yiw la si yàlla mi nga xam ne loo ñeel na ko mulku samawaati yi moom la ak asamaan wala dég suuf wa maa bayna maag li seen diggante wa indoo nekk na fi man yàlla nekk na fa yàlla ilmu saa xam-xam bés penc wa ilayhi ci jëm ci yàlla yi turjauna la dee si delloo leen ëllëg de wala yamliku du moom la si ñi nga xam ne yad'una da ngeen jaamu leen mi dooni duñ yàlla amuñu shafaata am ramu illa man shahida xanaa ku seede bil xaq ci dëgg woom te ñoom yàlla moo nañu xam ko de wala in saaltum boo leen laajoon man xalaqahum kan moo bind yooya la yaqulanna danañu wax ne allahu yàlla kon nag faana yu fakkuun ana fan dee fi fekk leen ba ngeen di mën a duudal yàlla bañ leen di mën a soppi te ufakkoona de si soppi leen wala dee fi di soppi leen ba ngeen di duudal yàlla morom wa qiilihi ak waxam ji muy wax naan yaa rabbi yow yàlla inaaw lay mu ne waxal ci li ngay jàngat mooy wax ji yonent bi di wax naan yaa rabbi yow yàlla inaaw lay naka ñii xaw mu naw nit leen laa yu'minuuna duñu gëm de fasfah dëddul anum walis leen waqul waxal salaamun jàmm ak jàmm dem naa fa sawfa ya'lamuuna waaye boo demee bale nit xal sa na ñoo xam de suuratu duxaan saaru saxar sa màkk la wàccee xaamim allahu alam bi muraadi wal kitaabi géñ naa ci téere bi almubini bu daa ji bir innaa ñun yàlla anzalnaa wàcce nañ téere bii fii laylatin ci guddi mubaarakatin guddi gu ñu barkeel mooy laylatul qadri innaa ñun ku naa nekk nañ mundirin di way waare de fiyaa ci guddi gi yufraqu la dee fi teqale kullu amrin mépp mbir hakimin boo xam ne buñ xarala la amran mbir mi ne dinaa fa ñun innaa ñun ku naa nekk nañ mursalin di way yónni de guddi gu am daraja googule mooy laylatul qadri mooy guddi gu am teraanga guddi gu am daraja dégg naa biig ci benn rajo ku koy firi naan laylatul qadri guddi dogal wallahi dafa juum du ab dogal de qadru sharafu la ak manzilatu du firi loolu laylatul qadri mooy guddi gu am wàccuwaay fa yàlla guddi gu am daraja guddi gu am teranga waaye du tekkiwul guddi dogal démb rek laa ko dégg ci ngoon innaa ñun ku naa nekk nañ mursalina di way yónni rahmatan yërmaane la min rabbika ci sa borom innahu yàlla huwa moom asamiu mu aji dégg alaali mu aji xam de rabbu samawaati yàlla mooy borom asamaan wala ardi ak suuf bu ma bay nu ma li ci seen diggante yéen kuntum dem nekk ngeen moo mi ne moo ki ne di koy wóolu de laa ilaaha déet benn buur ilaa wala mooy yàlla yuxyi yàlla mooy dundal wa yumiitu mooy rey rabbukum mooy seen borom wa rabbu abaayikum mooy borom seen bàyyi yàlla wala nit ñi di way jag ballu fi nekk hum ñoom fi shakkin way nekk leen ci sikk yàlla boo nañuy fo fartaqib na nga fuglu mooy xaar yow ma taati bés bay dikkee sama asamaan bi du xaanin ci saxaar mu beneen bu daay ji bir yaxsha saxaar sama ngay muur naa sa nit ña haada lii adabun mbugal alimun mu daay ji métti rabbana yàlla ak chef yàlla nga wuññi annaa ci ñun ala adabu mbugal ma innaa ñun mu'minuuna way gëm yàlla ñu le ana lahum ana fan lay tukkee ñee leen dikra ak waaru wéy na kat caadina la woon waaye dem ba foofa nag di bëgg a waaroo ndax ñu baal la waaru wéy na de waqat jaawam dikkaloon ne leen caadina rasulun yonent mu biinun boo xam ne aji biir la su ma tawalaw ñu dëddu anu walis ko wa qaalu ñu nga naan muallamun moom day kuñ xamal la majnunun ñii ne dafa dof ñii ne dafa làq woon di jàngi innaa ñun kaashiful adaabi way wu ñu lañ mbugal ma qalilan tuuti innakum yéen a aiduna way dellu ngeen yow ma nabtishu bés bu ñuy téye albatshota téyegal kubra gudaay ji mag innaa ñun yàlla muntaqimoona way fayu lañ de keroog yàlla muntaqim lay firi idal karimu tajalla bismu muntaqimi yowmal qiyaam yàlla du tudd rahman waaye muntaqim lay tudd keroog wa laqad fatanna finnaal nañ qablahum li leen jiitu qawma firawna niti firawna ya wa jaawam dikkal na rasulun yonent karim bu daa ji tedd mu ngi naan leen ani eey addu boyal leen ilay jëme ci man ibadallahi bàyyi leen jaami yàlla yi ngeen boyal leen ñu ànd ak man lii la Musaa waxoon firawna bàyyil bani israil mi ngay jaamoo addu mooy atliqu inni lakum na rasulun aminun wa alla taalu mu ne
bu leen kawelu alalaay ci yàlla inni man aatikumaa ji dikkee laa leen bi sultaan ci lay mu bineen bu daay ji biir way inni man uttu maa ngi muslu bi rabbi sama borom wa rabbikum ak seen borom antar ji moo ni ngeen jàmmade way lam yow toomino bu fekkee ne gëmu leen lii ñeel ma dem leen ma dem rek faatasiluuni beru leen ma fa daa mu daal di ñaan rabboo boromam ne yàlla inna awlaay ñi qawmun aw ni leen mujrimoona def ko ci bàkkaar lañ yàlla ne ko kon nag fasri rañaanal bi ibaadi sama jaam yi leen ci guddi na ngeen jàll baaru Kalzoom del leen Sham muy Palestine innakum yéen nag mutabauna ñu topp ngeen ba ñu demee ba jublu géej ga firaw nay ñëw Musaa seen ko ma ngay ñaan ndax géej gi nag jàll nañ dóor na yet wi ci géej gi jàll nañ firaw nañu bëgg a jàll fekk leen mu ne yàlla inna la mudrakuun ñu ngi ñuy jodde yàlla ne watruk baal rek albaara géej ga rahwan muy aji wow innahum ñii leen di dab si jundu nab leen lañ mu war a xoona ñu nar a labal lañ te it waaye bu ma leen labalee yàlla ngi leen di yërëm lu ne kam tarakoo bari na ñu bàyyi ca misra ca égypte min janaatin tool ya suqiya wa uyunin ak sewnde ya wa zuruin ak mbay ya wa maqaamin ak fonction yu mag ya karimun yu tedd ya yëpp ba nañ ko ñëw lab ci géej gi wa ni'matin ak i xéewal kaanoo yooyu nekk nañ faaki ne ñu xéewal fiyaa ci moom de kadalika nak noonu waaw ras naa doon loonu xéewal yi xaw ma nit aaxari ne ñeneen fa ma bakkat jooyut sax alim ci firaw naa ki ni tam sama asamaan jooyu ci wala dëk suuf wa maa kaanu nekku nit mun dari ne ñu muñal de keroog wala qad najjaynaa musal nañ bani israil min al adabi ci mbugalam lab almuhini mu daaji doye di min firaw na it mucc nañ ci firaw na innahu firaw na kaan nekk na aliin daaji kawe min al musrifin bokk ci ñi nga xam ne way yàq lañ de wala qad ixtarnaahum tànn nañ leen ala ilmin ci xam-xam alal alamin ci mbindeef yi ñoom bani israil kon na waroon nañu fay naar bi xorom si de waatinaahum jox nañ leen min al ayaati ci kawteef maa fii la nekk nañ ci balaaw nattu mu binan boo xam ne aji biir la mu de inna awlaay nag ñii nga xam ne dañoo weddi dekki la yaquluna loona dañuy wax naan in hiya déet moom kan mbir mi ilaa mawtatuna suñu déegi rek la al ula gu daa ji jëkk wa maa naanu den ñun bi munsharin ñu nekk di ñu ñuy dekkal de bu fekkee mën ngeen a dekkal faatoo indi leen bi abàyyi naa suñ bàyyi in kuntum ndem nekk ngeen saadiqina di way dëggu de ahum ndox ñoom xayrun ñoo gën am xawmu tubaa wala nit tubaa mooy ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci yaman ca xadra mawta bari woon doole lool ci la rendi saba ci la bokkoon moom balqiis wala jëne ñi nga xam ne min qabli maa ngi leen jiitu ñëpp alak naam alak nañ leen innahum naka ñoom kaanu nekkoon nañ mujrimeen def ko di bakkaari wa maa xalaq naa binduñ sama waati asamaan wala ard ak suuf wa maa bay nu maag li ci seen diggante laay bi na di way fode wa maa xalaqnaahuma illa bilxaqi walakin waaye aktaruhum gën ja bëri seen laa ya'lamuuna xamuñu de inna yawmal fasli naka bésab teqale ba miiqaatu mooy seen randi waaj may na mboole seen yow ma laa yuxni bés ba du jëriñ mawlan xarit an mawlan ca xarit ba seen tus wala hum den ñoom yunsuruun defi tere leen wala mbugalam yàlla ila man rahima lu mooy ku yërëm na ko laaw yàlla innahu yàlla huwa al aziz mu aji not ci kattan arrahim mu aji yërëm de inna shajarata zaqum naka garab googu ñu naan zaqum waxoon nañ ko ci gannaaw taamul asim mooy ñamu def ko ci bakkaar ya kal muhli day mel ni xànjar bu ñu réyal yox lii day bax fil butuni ci biir ki koy naan ka xalil xamim ni ki baxu ndox mu tàng xuduuhu ñu ne jàppaleen waa ji faatilahu diri leen ko ila sawaay jahim ci digg safara su ma saboo sotti leen min fawqi raasi ci kaw boppam min azabil jahim ci mbugalam ndox mu tàng mi de naan ko duq mosal innaka yow anta yow al aziz yaa tedd al karimu yaa tedd de inna hada naka lii maa kuntum mooy la ngeen nekkoon tam toroona di sikk bii ci dikkam de innal muttaqina naka ñi ragal yàlla nag fii maqaamin ñi nga ca maqaama ya aminin mooy bérébu ak fonction yak taxawaay ya aminin yu ñu wóolu ñu am sécurité fi janaatin ñu nekk ca tool ya wa uyun ak sew ndeya yalbasuuna ni ngay waddu min sundusin ci ay baraya ustabraqin ak suwa mooy dibaaj bu talak bu woyof rek de mutaqaabilina ñi di way jàkkarloo kadalika nag noonu wa zawajnaahum nii lañ leen dencalloo bi xóorin ci jigéeni xóorul ayni yad'uuna ña ngay laaj fiyaa foofale bi kulli faakeetin bépp foy téef aminina ñi di way am sécurité kóolute de laa yazuquuna duñu mos fiyaa duñu mos mukk fiyaa ci aljanna almawta dee ilal mawta ta lu mooy deega ulaa gu jëkkoon ga waqaaw musal leen yàlla adabal jahim mbugalam safara fadlan mbiru mu nekk ngëneel min rabbika bàyyee ko ci sa borom daalika loolu de alfawzu moo dig texee alazim gu daay ji màgg de fa innamaa yasarnaahu naka jàppandal nañ téere bi bi lisaanika ci saw lammiñ laallahum ndax ñoom nga man leen ko wax ba yetadakkaroon nañu waaru
fartaqib mu ñandikul tey xaar innahum ñoom itam murtaqiboona way xaar lañ de suratul jaasiyati makkiyatun xaamim allahu alam bi muraadi tanzilul kitaab wàccug téere bi minallaahi bàyyi ko na ci yàlla al aziz ku daa ji nat ci kattanam alxakim ku daa ji xarala inna fii samawaati nak nekk ci asamaan si wala ardeg suuf laayatin kawtéef lil muminin ñeel ñu gëm yàlla wa fi xalqikum nekk na ci bind gim leen bind wa maa yabuttu lu mu tasaare min daabatin xeet luy dox ci suuf ayatun kawtéef a ngi ci li qawmin ñeel nit ñoo xam ne yoo xam ne danañu wóolu de waxtilaafi layli wuuteeg guddi wa naarek bëccëg wa maa anzalallahu la wàcce na ko yàlla min asamaay ci asamaan min risqin ci wërsëg fa ahya mu dundal bii ci moom al arda suuf sa baada mawtiha gannaaw ak deeyam wa tasrifi riyaahi ak soppandiku gii muy soppandiku ngelaw ya muy sedd ka tàng ak ndeyjoor ak càmmoñ laayatun kawtéef la li qawmin ñeel nit ñoo xam ne yaqiluun danañu am xel de tilka loolu ayatillaahi mooy kawtéef yàlla nattuwaa ñu ngi koy jàngaale ki bil xaq ci dëgg fa bi ay hadisin ana ban waxtaanati baadallaahi gannaaw waxtaanu yàlla muy alquran waaye te kawtéefam bu ngeen ko weddee ana banati yow mi noonu la ñuy gëm de waylun mbugal li kulli affaakin ñeel na jépp duudalaa kon yàlla atimin ku daay ji bëri bàkkaar yasmau mu ngi dégg ayatullahi alquran yàlla tutla defi jàng ko ali ci moom su ma yassaru mu nuur mustakbiran mu daa ji rëy rëylu kaan lam yasmaaha mu ngi mel ni dégg ko fa bashiru xamal ko bi adabin ci mbugal ali mu daa ji métti de wa iza alima bu xamee min ayatina ci suñuy kawte cheyan dara rek itaxasa mu jàpp ko husuwan mu de lu ñuy yéjjeek reetaan ulaayika ñooñu lawum ñeel na leen adabun mbugal moo xam ne su ñëwee mu hinun aji doya dal la mu leen de min waraayim nekk na ci seen gannaaw jahannam laa yuxni du jëriñaanum ci ñoom maa kasaboo lépp lu ñu faggoon ci àddina cheyan dara wala mattaxadu du caageen lépp lu ñuy jàppoon min doon lay dut yàlla awliya muy kuy méngoo seen mbir de wala um ñeen leen adabun mbugal moo xam ne su ñëwee azimun aji màgg la mu haada li hudan njub la wala dina ñi nga xam ne kafaru weddi nañ bi ayat rabbihim kawte bi seen borom la um ñeen leen ëllëg adabun mbugal min rijsin ci mbugal alimin moo xam ne aji tar la mu maanaam aji metti la mu de mu ñëw ba tey ci ngëneelal yàlla ci nun allahu yàlla lazi mooy buur bi nga xam ne saxara tàgg na lakum ñeel leen albaxra géej bañ di ci napp ak di ci tukki li tëjëree di dawal fulka gaal fii ci géej bi am rii ak ci mbiram yàlla kàttanam wali tabtaxu ak ñuy sàkku min fadli ci ngëneelam wala lakum boo yéen tashkuroona ngeen sant yàlla wa saxara tàgg na lakum ñeel leen maa fil ardi li ci suuf si maa fi samawaati li ci asamaan wa maa fi ardi li ci suuf si jamian lépp nag minu jógee ci yàlla inna fi dalika ji nekk li ci loolu laayatin kawtéef li qawmin ñeel nit ñoo xam ne yatafakkaruuna